déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pula kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande waaye di sant yàlla bu baax waaye suñu borom Yeesu Kirist mbokk yi tey jii commencé nañ beneen ponk bu bees tey jii dañoo fas yéene sóobu ci beneen fànn bu bees gannaaw bu ñu génne ci ñaan mbokk yi tey li ñu fas yéene sóobu mooy sëy ak li nga xamante moom mooy njaboot bu ñu waxee sëy maanaam moom ci boppam mooy sos li nga xamante moom mooy njaboot ndax sëy moo jiitu góor ak jigéen noonu ñu doog a sos li nga xamante moom mooy njaboot moo tax ñaar yëpp ànd te ñaar yëpp am solo lool waaye danañ sukkandiku ci kàddu yàlla ngir xool ban am solo la am waaye tamit laaj bi nga xamante moom lañu bëgg a laaj fan la xalaat boobu jugee xalaat bi nga xamante moom mooy sëy fan la jugee mbokk yi ci téere bi maanaam ci bëti yàlla mbir yi nga xamante ni mooy moo ëpp solo maanaam ci dund chrétien mooy li nga xamante ni moom mooy sëy ak njaboot gi nañu jàng te xalaat ci li nga xamante ni moom la Bible bi wax jëmale ko ci mbirum diggante yooyu maanaam góor ak jigéen ak ci diggante maanaam waajur ak njabootam mbokk yi loolu lépp kàddu yàlla daf ci wax lu wér waaye tey fi ñu bëgg a tàmbali ak laaj bi ñu war a samp fan la xalaat boobu jógee bi nga xamante moom mooy sëy maanaam ca njëlbeen ga ca téere bu njëlbeen ga yàlla ci boppam moom moo tànn maanaam góor ak jigéen noonu ñu mën a dund ñoom ñaar maanaam ci li nga xamante moom mooy gorewaay ak mbëggeel yàlla moo tànn góor ak jigéen dund ñoom ñaar ci gore ak ci li nga xamante moom mooy mbëggeel mbokk yi nañu jàgg ci Màcc saar fukk ak juróom-ñeent aaye ñeent ba juróom-benn déglu tontu bi Yeesu Kirist tontu gannaaw bi ñu ko laajee yawut ji noonu nañ ko jàng noonu nañu tàmbalee ay ñett mu ne bi mu fa nekkee ay pharisien ñëw ci moom bëgg koo fiir ñu ne ko ndax jaadu na nit fase jabaram saa su ko neexee kon gis nañu ay pharisien ñoo ñëw ci Yeesu gannaaw bi Yeesu nekkee seen biir ngir fas yéene koo fiir ngir laaj ko ndax jaadu na nit fase ki nga xamante ni moom mooy jabaram nañu déglu baax tontu bi Yeesu Kirist joxe ay ñeent Yeesu tontu leen ne xanaa jàngu leen ne ca njëlbeen ga aji mbind ji sàkk na leen kii góor kii jigéen te mu ne moo tax góor dina beru ndeyam ak baayam di taq ci jabaram ñoom ñaar doon benn kon nag nekkatuñu ñaar waaye benn lu yàlla takk nag bu ko nit tas mbokk yi gis nañ pharisien yi yahudi laaj bi nga xamante ni laaj dañ ko Yeesu Kirist waaye liñ ci jublu woon mooy fiiral ko waaye Yeesu Kirist xamoon na seen xalaat bu wér xamoon na seen mbébét waaye Yeesu Kirist tontuwu leen ngir sukkandiku maanaam ci xalaatu boppam waaye daf leen yóbbu ca kóllëre gu njëkk ga maanaam ca njëlbeen ga ngir fàttaliku leen mbir yoo xamante ni yu wér la mu ne xanaa jàngu leen ne ca njëlbeen ga aji mbind ji sàkk na leen sàkkoon na góor ak jigéen mu ne moo tax góor dina beru ndeyam ak baayam di taq ci jabaram ñoom ñaar doon benn Yeesu mi ngi fàttaliku bennoo bi nga xamante ni moo waral yàlla ci boppam sàkk góor ak jigéen ngir ñu sëy waaye tamit lu njëkk mooy bennoo nekk benn kon mbokk yi sëy dafay loo xamante ni bennoo góor gi ak jigéen gi ñoom ñaar dañuy doon benn bi ñu ne nekkutu ñaar waaye benn la ñu nekk kon Yeesu Kirist mi ngi leen yóbbu ci kóllëre gu njëkk ga ngir wax la ne aji sax ji ci boppam maanaam sëy foofu la jógee
te noonu kon nag nekkatuñu ñaar waaye benn kon benn la ñuy daal di doon lu yàlla takk nag bu ko kenn tas Yeesu Kirist nee na leen maanaam lu yàlla takk bu ko kenn tas kon Yeesu Kirist daf leen yóbbu ci lu wér que Bible bi santaane li nga xamante moom mooy fase déedéet waaye li yàlla bëgg mooy góor ak jigéen ànd seen giru dund gépp gannaaw bu ñu sëyee waaye du ngir ñu tàqali ko déedéet waaye ngir ñu doon benn sëy ba faw kon laaj bi Yeesu Kirist dafay laaj bu am solo waaye tamit tontu bi leen Yeesu Kirist tontu dafay biral kàddu yàlla ak li nga xamante moom la ci téere wax kon mbokk yi lii mooy njàngale mu njëkk dañ ci jëm kanam na la yàlla barkeel ba beneen yoon